dëgga waaw nit koo xam ne amul njuuj jaaj moom waxam lépp a direct lépp lum ne loolu la su ne non su ne waaw kon Papa Thione ñëpp la. Papa Thione ñëpp la sa ànd yaak Papa Thione kañ la door. Papa Thione li ma si mën a wax mooy Papa Thione mun naa ne moom suma taay mi ñoom yaay yi la moom génération boobu la. Papa Thione génération am suma yaay yi la waaw. seen xamante yéen ñaar fan la jógee ak fan la moo indi seen booloo yéen ñaar. Papa Thione suñ xamante definitely suñu waan Gambie dañ daan dem soiréem di dem seetaani waaye tout le temps suñu waxee rek ma ne leen ma de Papa Thione woyam yi yëpp jàngat la si man nit Papa Thione day wax te li muy wëy day digle ke lu muy wëy bu waxee ñëpp a xam lan lay wax kon Papa Thione dafa mel ni teacher bu am ay élève am lu mu wax rek élèves yi war koo déglu nit boo déggee ay woyam rek foog nga am ci loo ci jàng waaw. boo dégloo ay wayam foog nga am loo ci jàng. mu wax kon ne way bu yeetewul diglewul ay naxaate kese la. tey jamono dox ba sa diggante ak Wally Seck mel noo xamante ni mën na ni sa yaay ak ñoom Papa Thione la woon lan moo indi ko jaxasoo boobu. Wally Seck moom alhamdulilah parce que Wally dafa am sama benn doom Aïcha la tudda Aïssa Mbow soo waxee rek su Wally génne si télé bi mu ne ma man saa yaay mel ne naa mu ne man naa nopp Wally Seck fu ma mun di nekk dina ma oo ne ma Wally mu ngi ci télé bi kon mun naa wax ne suma doom bi Aïcha moo waral lii yëpp suma diggante Wally ba tey ma nekk yaayam fii biir Gambie ni Wally Aïcha bi mu buggee Wally bi mu ne moom dafa nopp Wally Aïcha bi muy nopp Wally defe naa am na ay ñeenti at juróomi at yooyu rek la am ba tey Aïcha am na ay ñaata at xam nga mu bugga Wally ba bugga dee ma yóbbu ko kër Kiné yóbbu ñu kër Wally ñu gisante Wally woon ko ne xama Aïcha woon Wally ne man yow laa nopp waaye bi mu gisee soxna ne ko yow dangaa nopp sama jëkkër ji xaaral ma ñëw téye sa proof bi gis nga mu nekk affaire boo xam ne affaire bu doy waar ñu reetaan kafre depuis loolu nag salma Wally téye ma téye boo xam ne sax mënuma comprendre naka la jaaga bugga ma ba bugga dee man ma raw ko def ma comme ku mbokkal ndey ak baay Mama Kiné tey lu nekk rek dafa am fu muy commencé suma diggante Wally ak Papa Thione ak Mama Jaaga Kiné yaay Wally ak doomam yi ak waa kër gi yëpp Aïcha fa la commencé suma Aïcha mu ndaw kon noonu laa xamante ak ñoom Wally noonu nga xamante ak ñoom Wally ba am taxawaay boo xamante ni fu mu nekk nii kenn du wax Mama Fatou Ndiaye te tu ci teg famille Papa Thione loolu doon loo xamante ne complicité bu am solo la ba jàpp nañ ne rek Wally ak lu mu xat bu ñëwee biir Gambie mën nañ ne fii lay añsee. waaw loolu dëgg la parce que àdduna bi tey ku nekk am nga sa but di xool te Olof Ndiaye dafa ne jàmbur dina dem bi gënal la sa mbokk parce que jàmbur bi am na nu mu la téye di nga am mbokk te du la ko téye jàmbur bi am na nu muy daweek si yow di ci sonn yow si sa bopp dina la wóor ne kii wóor na ma ne diw ak diw samay mbokk lañ waaye jàmbur bi tey ni mu mel si man kii war naa ko mën a téye ba raw sumay mbokk kon Wally Seck suma diggante ak moom lépp dëgg moo ko lal su ko naxaate laloon kon tey fi ma teg duma fa teg àdduna bi yaatu na Gàmbi yaatu na ñi ma fi uppale alil yaatu nañ ñi ma fi dàqa yaatu nañ ñi fi gën a baax yaatu nañ ñi fi gën a yéwén yaatu nañ waaye dama ne suma diggante ak Wally du benn doom aadama Aïcha mi nga xam ne yàlla moo ko sàkka muy suma doom kon tey dama ne lépp suñ borom la moo tax man dem naa ba Màkka dem aji ji ni nga maa gis ni aji naa dem naa aji ji ma tàllay samay loxo
après ma julee ba pare ma ñaan suñ borom suma diggante ak Wally bu fekkee ne lu gën la yenn diggante bi continuer bu gënul nag na dem ma dem waaye depuis ma def loolu Wally Seck toujours bu ñëwee Gambie dina def lu bees lu war a tax ma gën koo téye dina def lu bees lu tax ma gën koo téye kon lépp si moom la ak si tey am na nu ma doon mel duma fonka duma téye duma faale même su ma ko bëggaloon suma bopp sax mbaa suma doom bëgga ko mbaa ñu xamante am na yu bari yu muy gis ci man duma téye nit waaye ku ne xam na ko ku ne xam na ban façon ngi nit la nit koo xam ne la nit ku am dignité ci boppam la ku am classe ku am maanaa doon nit koo xam ne ku am fulla ku am fayda man dama ne montar yu baax yëpp ñooy bokk iir montar yu bon yëpp bokk iir kum téye ba taf ci booram bind la yaay sama yaay kon dama xam ne lu mu gis ci man lépp lu ma doon def ci moom benn oo mu gis jikko yi rafet ci man tout le temps dama ko gën a yokk te gis naa ne moom heure bu ma gisee ma gën di ko neex su ma yëf gën di ko neex mu gën maa téye gën maa fonka gën maa jàppale xam nga man daal heure bu ma gisee Wally rek mu mel ni tey laa ko gën a bugga moom it heure bu ma gisee day kontaan ci man nit lu ko waral direct rek moo am solo nit ki da ngay direct te man Gambie ba mu daj àdduna bi ba mu daj mun naa yëkkati suma loxo ne man semaine laa benn yoon lay tooy Faramareen lañ ma xamee Wally lañ ma xamee dama ci téye dem ci ba jeex nangu ma see gëstu ginnaaw nag de man damay xool suma kanam rek di dem muy lu ma neex ma dégg ko muy lu ma naxari ma dégg ko xooluma dara nit diggante boo ko téyee mu doon diggante bu neex bu war a am mucc bu war a baax lépp loo cay def rek bu déggoo rek yàlla jàppale leen daf ma téye def ma yaay daf ci déggu xëjalu ci kenn boolewu ci kenn ma nit ma téye ko def ko doom dama ci déggu kon dama ne yàlla moo ñu boole waaye nag dinaa ci gërëm ay waajuram muy Papa Thione ak Mama Kine bu leen neexoon tey Wally seen doom la dina leen ne Keita Fandiaye bu fa lekk bu fa naan bu fa def dara yéen a ma gën a xam artiste yi du kër fépp la ñuy lekk du kër fépp la ñuy lekk kon bu ma Kine bàyyee doomam Papa Thione bàyyee ma doomam óolu nañ ma gis nañ suma diggante ak doomam soo waxee dañ dee wax ne man ñun ñoo jur Wally de waaye yaa ñu ko gën a bugga nit Papa Thione am na benn bés mu ne ma Fan Ndiaye mu ne waaw mu ne ma ku ñëwoon doon ut Wally pour def ko lu bon mbaa pour rek ko oo dara yow de xam naa bu la njëkkee gis yow lay njëkk a yóbbu ma ne ko loolu am na nit xam nañ fi ma tollu seen doom ji waaye yëpp moo ma ko jiiñ mënoon naa koo bugga tey mu am nu moo defee man bu yàggee ma gis suma boppam ma nit bàyyi ko waaye defu ko waaw loolu lépp doon ay kàddu yu am solo waaye ba tey rek dañuy des ci waxtaan bi tey boo toogee fii Gambie dégg Wally Seck di def ay social di def ay actes yu am solo di dimbali nit ñi di leen jàppale ci li nga xamante ne tey yàlla dénk na ko loolu tamit lan nga ciy gis. di sant yàlla rek moo tax dama ne Wally nañ ko ñaanal aleel dafa sax ci xol Wally gis ngeen ni muy liggéeyee alelam bi ni mu méttee Wally bu yégee ci seen ba wàcca danga koy yërëm boo ko tegalee lekk sa du ko mën a lekk ngir coono gi moo àndal ak coono bu moo am danga koy gis day ñaxabe siit ñaxabe tooy xepp kon xaalis bu mu am day barke nit coono bi moo daj balaa événement bi di jot ba muy def événement bi mu war a def ki ko woo ba mu play yàlla def li mu war a def yëpp xaalis boobu yëpp mu dajale ko ni mu baree muy jël lu mel noonu di ko may nit mbaa di ko jàppalee doomu aadama kooku kenn amul fayam xanaa ñu di ko ñaanal te xam ne man dama ne suma doom ji Wally Seck mooy borom xoli urus bi borom xoli jamaa bi jëlut aleel def ko ci fitam bi
alel yóbbuwu ko jëlut alel tiitalu ko ki nga xam ne léegi dangay toog wax ak moom léegi si biir wax bi ngay toog waxtaan ak moom mu am lu mu sentir ekkati lu rëy may la kon kooku xol bi mu am yàlla moo ko jox nit ki dañ ne olof ñaar dafa ne ku nampateen sa ndey suñ ne kuy sa yaay ngeen ne jaaga suñ ne kuy jaaga mooy ki nga xam ne nit ku jullite ku baax day togga di yóbbu si hôpital yi di togga di yóbbu si marché yi di togga di yóbbu si xam nga jàkka yi si jumaa yi fu ne la jaaga di teg ay mbana man mii yaayu Wally am na benn bu ma fa fekkee ñu jaaga di togga pour yóbbu si hôpital yi ñun ñii ñoo dem mu ne ba mu ngi may tooñ naa ma te di nga dem ànd ak ñoom Fatou Sow dem si hôpital yi ma ne ko dinaa dem kañ ñoo doon séddale ay lekka yi xam nga nit ki